ah bi mu ko waxee Serigne Abdou Lahad bi mu ko Serigne Abdou Lahad waxee Abdou Diouf ma toog rek Abdou Diouf woo ma ne ma demal seeti Serigne Abdou Lahad ma daal di ñëw tàggu waa kër gi dem Touba toog fa ñeenti fan juróomi fan ci biir kër gi gannaaw bi ma nuyoo Serigne bi mu dalal ma waxuma dara man waxuma ko dara ñuy rombante ci kër gi maa ngi moom. benn bis ma ne boo Baara Ndiaye ne ko man daal kër gi man Abdou Diouf na ma yebal ci Serigne Abdou Lahad wante waxuma dara daf na ma rek dem ca léegi nag dama ko bëgg a gis pour xam man ci fan laa féete Serigne Abdou Lahad moom waxuma dara ndax dafa defe ne man dama ñëw sama ñëw coobare ndax kër ga mën naa fa ñëw ci ñaari façon bu ma neexee ma ñëw sama ñëw coobare bu ma neexee ma ñëw mission moom nag xamul ban laa ciy dox moom daal li mu jàpp mooy li mu waxoon Abdou Diouf ne ko yónnee ma koo wóolu ma gis ko bi ma ko gisee ma toog ba mu jàgg nag ma sonn ma dem seeti ko mu ne ma lu doon say tànk dañ la yónni walla da nga ñëwal sa bopp ma ni ko man Abdou Diouf moo ma ne ma ñëw seet si la mu ne ndax wax na la li ma ko waxoon ma ni ko ah man de waxuma dara daf na ma rek demal mu ne dama ne ko woon yónnee ma ki nga gën a wóolu mais nag ma sant yàlla bu baax bi mu nekkee yow loolu pour wane ne Serigne Abdou Lahad moom bëgg na discrétion bi ma yónnee bi ma ñëwee aussi bi ñu toogee ñun ñaar wax na ma loo xam ne lii le sama waa kër day yëguñu ko ba fii may wax ak yéen benn nit yëgu ko ci man wax sama làmmiñ wax ko beneen nit ndax bu ma ko waxee trahir Serigne Abdou Lahad te moom buggul loolu moo tax ma lam ma waxoon dugal naa ko ci nopp Abdou Diouf ne ko nag yow yàlla man Serigne Abdou Lahad bu ko nit déggatee xam naa ne ci si gémmiñ la koy jëlee ndax xam naa ne Serigne Abdou Lahad du ko wax te man du ma ko wax Abdou Diouf it jàpp loola moom itam musuma dégg mukk mu nettali loolu ma ko waxoon ci message boobu jóge woon ci Abdou Diouf ma wax ko moom itam mu jël message am wax ma ko wax booba kenn musu koo dégg pour donc dire que Serigne Abdou Lahad dafa nekk nit koo xam ne kile dafa bëgg discrétion moom la bëgg ñun moom lañ jàngal moo tax bu ñu diggaaleeg ñu it la ñu waxanteeg moom yàlla rek la ñu jël seen témoin mais duñ ko waxaat gannaaw loolu Serigne Abdou Lahad dañu am lu bari daf ñu ko jàngal nañu aussi nee na bu nit ñëwee ci moom àlla di ko wax bu xam ne am na lu contre vérité xaw ma nu ko wala fi waxee waaw bu fekkee am na nee na benn nopp la lay dégloo nee na beneen nopp bi dafa am loo xam ne lii lee dafay mel ne nit dañ ko wax ne kii de li muy wax amul mu ne donc loolu daf koy dégg benn bis mu woo ma ñëw mu ne mu jox ma papier en tête lettre boole ko ak papier en tête mu boole ko ak enveloppe jox ma ne ma waa ji dama bëgg nga bindal ko lettre ku ñuy wax El Hadji Sène directeur Eaux et Forêts nee na Eaux et Forêts dañoo jàpp ñaari charrettu këriñam bi ma ko waxee daal di may jox papier en tête bi ne ma demal nga bind ko sa néeg ñun su néeg bi ñuy dalal Mansour Mbacké Youssou Sourang ak man mu ne demal nga bind ko bi ñu àndee ñëw waa ji ne ma ki ñu jàpp ñaari charrettu këriñam mu daan ne ma léegi li ma wax sëriñ bi day amul ma ni ko yow sa affaire bi doy na waar de mu ne ma sama ñaari camion këriñ lañ jàpp
te dama bëggoon daal nga bindal ma lettre directeur Eaux et Forêts pour ñu bàyyi sama ñaari camion këriñ yooyu daal di lamb poste bi génne 100 000 francs ne ma maa la ko jox gura ba mu génnee 100 000 francs yu ne ma maa la ko jox gura ma daal di jóg daan ne ko nekk ma ñëw dem ci sëriñ bi ne ko ah man kat kii du ñaari charrettu këriñ ñaari camion këriñ la léegi nag jox na ma 100 000 francs pour ma bindal ko ne sëriñ pour directeur Eaux et Forêts bàyyi ko bi ma ko waxee nag ma daal di ne kooku dépassé na ma kon nag sa kayitu lettre a ngi nii papier en tête ba ngi nii 100 000 francs yaa ngi woon wal keneen man munu du ma def loo ma santul mu kontaan lool bi mu kontaanee lool daal di woo waaj ñëw mu ne ko kii buñ ko tegee buñ la tegee yow teg ma ne ko tànnal man lay tànn donc boo ko joxoon tey million ne ko bindal ma lettre bi du la ko bindal man xam naa loolu man ma tam ma génn pour wàcc leen après daal sëriñ bi wax na ma ni mu terminé ak moom waa jooju baaxul ndax man dama génn bañ a fekkee xam naa ne ni mu nettali na ma moom ci boppam ne ni mu terminé ak waa jooju baaxul donc loolu lépp sëriñ Abdoulaye daf nu koo jàngal bi mu nu ko jàngaleet ñu di ko appliquer alors sëriñ Abdoulaye dafa nekk nit koo xam ne kile bu ñu ñëwee ñun ci këram it dafa am comportement bu mu am comportement bi sëriñ Abdoulaye am mooy dafay yemale ñëpp baax ñëpp ci ñëpp ubbi ñëpp benn bis dafa nekkoon ne sama benn xarit ku ñuy wax Bamba Crespin moo doon adjoint Bruno Diatta ci protocole maag Bamba Crespin ñu doon jël participation waa présidence ci projet bu ma amoon projet 1 milliard et quelque bu ma amoon maag Bamba Crespin nag ñëpp présidence ñëpp jox nu seen participation bi ñu joxee ñoom ñëpp seen participation mu nekk addiya ju takku ma ni Bamba kan dem yóbbul ko sëriñ bi ñu ànd ñëw ñu yegg si Touba booba 1 heure jot na mu daal di yabale ñu fi ñuy dalal ñu toog fa ñu indi nu añ yëpp jeex ba ñu añee ba noppi ñu ñëw nag ba ñu añee ba noppi ñu ñëw mu woonu ñu ñëw bi ñëwee ma exposé man wax li tax ñu ñëw ne ko waa présidence daal muy góor muy jigéen mag ak ndaw naar yeeg ñëpp ku ci nekk joxe na sa dërëm a ngi ci fii ci xaalis bi ñu ne seen participation la ci projet bi nga am mu ne ma projet bi 1 milliard et demi la woon mat na 1 milliard et demi mat na arrêté naa jeex na tàkk beneen yoon ma ne puisque nag moom moo ne ni woon nit dafay am fulla ak fayda xam nga moo nu ko waxoon moo nu ko jàngal puisque jàngal nañ ko nag leçon boobu man dugal naa ko sama bopp muy Senghor ak Abdou Diouf ak ku mu manti doon fulla ak fayda boobu moom nee na toujours di ko yore bu mu la rëcc mukk fulla ak fayda boobu puisque moo nu ko jàngal nag man ni dama koy appliquer ci moom ne ko sëriñ bi loolu mun la am li tax sax mun la am tontuma mun la am mais dama ne la wax ma bon nan laay def ba génn ci lii parce que lii guta la parce que nan laay def ba delloo nit ñi seen xaalis ne leen sëriñ bi jëlu ko kooku man kersa la gàcce la ko xam ne gile mënuma koo supporter. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf.